توحمت أني قد مصصت محمدا وعنقني جوا وطاب لي المثوى. صلاة على خير الخلائق مصطفى البرايا الذي قد عصم الظلم والبلوى. سلام عليه من قضيم مطيم من أقصى بلاد الغرب للمصطفى المأوى. عليك صلاة الله ثم سلامه حياتي لا تثيم فيها ولا لغوا. عليك صلاة الله ثم سلامه فحبي دوما للأمين ولا لحوا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتحفظ نسلي عن ضلال وعن إغواء. وودعته والدمع يجري صبابتنا على حين لا يجدي بكاء الفتى جدوى. وودعته أستودع الله عنده شهادة حق أرفض الشرك والإحواء. فأشهد أن الله لا رب غيره وطاح إمام المصطفى سنة الأقوال. فما شاقني ربع بعيد فراقه ولا شاقني نجد ولا شاقني أروى. ومن برياض من جمال وخضرة وطيب حوائل وهي في الرتبة القصوى. ومن برياض من جمال وخضرة وطيب حوائل وهي في الرتبة القصوى. فحلحية تسلي عن عقيق وقندق وأهدي وصرع أو أصير وما أهوى. وطاب مقامي بعد ذاك بمكة خلالي حطيم والمقام لنا أقوى. حلالي سجود عند بابك خاشعا أسائل ربا جل شأنا لنا عفوا. أقبل يمنى الحق جل جلاله لأحظو وسلم هاجم المصطفى حظوا. للدمدم للميدان للحجر الصفا صفا لي أوقاتي بجأري والنجوى. ردد ذكر الله لا شيء غيره أمامي وخلفي مثل من حقق المحوى. أردد ذكر الله لا شيء غيره أمامي وخلفي مثل من حقق المحوى. وأسأله سترا وتوبة وحشيا وتوفيقا وصونا على الأسواق. ونيل قبول منه والفوضى والرضا رؤيته باثنان كما أحوى. ونيل قبول منه والفوضى والرضا ورؤيته وسط الجنان كما أحوى.
وإن الذي قرضت طاح لمكة سيرجع إبراهيم للمصطفى المأوى وإن الذي قرضت طاح لمكة سيرجع إبراهيم للمصطفى المأوى على أحمد المختار من عند ربه صلاة وتسليم يطيب به المثوى على أحمد المختار من عند ربه صلاة وتسليم يطيب به المثوى lettre bi nag dama bëgg mu tasaaroo lettre bi na ngeen tasaare lettre ana Ahmed Faye na ngeen tasaare وصحبه صلاة وتسليم يفيض به الجدوى رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى رسول إله العالمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى خضيبك نادى يا رسول فلو رأت طيرا إلى خير الإله تعالى خضيم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq di am mbégte ak kontante del siwaat dimanche bi ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne baaxoo nañ ko tey nag comme ni ko Ibnu Kosi présenté woon ñëpp ñu bëgg a jàng benn lettre boo xam ne Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam alhaaj Ibrahima Niass radiyallahu anhu bindoon na ko kenn ku doon oote ne ci sufiyanke yi la bokk kenn ku doon oote ne taalibe Cheikh Ahmed Tidiane la kenn ku doon oote ne moom taalibeem waaye nag Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu tuddee ko ak dajjal mooy lan ñu bari dañoo foog ne dajjal buñ ko waxee benn nit la rek ku war a génn dëgg la am na ku ñu tuddee masiixu dajjal xadis yu bari wadd nañ ci moom waaye nag boo demee ci Abu Daawud dafa riwaaye ci sunnanu riwaaye boo xam ne imaamu Ahmad ci boppam moom itam indi na ko ci musnadam mu jëlee ko ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu nettali wax ne laa taqumu saa'ata hatta yaxruju salaasuuna kazaaban dajjaalan kulluhum yaksibu ala allahi wa ala rasulihi mu ne yowmal qiyaam du taxaw mukk lu dul ne fanweeri dajjaal génn nañ fanweeri nit ñoo xam ne ay fenkat la ñuy doon ay dajjaal la ñuy doon ñoom ñëpp dañuy fenal yàlla di fenal yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon loolu su ngeen ko déggee ngeen xam ne maanaam dajjaajala yooyu di feeñ ñu ngi feeñ ci biir diina lislaam lu tax ñuy feeñ ci biir diina lislaam mooy li yonent wax ne kulluhum yaksibu ala allahi wa ala rasuli kenn ku nekk dana fenal yàlla fenal yonent am na ci beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne laa taqumu saaha xatta yabasa dajjaaluuna kazaabuuna xariban min salaasina kulluhum yazhamu annahu rasulullah yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne jamono balaa yowmal qiyaam di taxaw dina am fanweer ñu feeñ fanweeri nit la ñuy doon kenn ku nekk ci fanweer yooyu dajjaal lañ lay tuddee waaye da ngay wax ne yow yaa yonent yàlla Muhammad ci sa jamono masalan yow ab yonent
dafay oote ne moom ab yonent ci biir ni muy oote ne ab yonentu la nag dana am lenn lum carax yonent bi alayhi salaatu wasalaam imam muslim nekk li na riwaaye bii may wax dafa fekk sahaaba yi di def musaakara ci yowmal xiyaam mu ñëw bett leen ne leen karuuna lan ngeen di def musaakara xaalu naskuru saaxa dañuy fàttaleku yowmal qiyaam yonent bi ne leen innaha lan taquuma hatta tarawna qablaha asra ayatin yowmal qiyaam du taxaw mukk ndara fukki mandarga yi fukki aaya yi dafa am mu ne leen am na li ñu tudde ad duqaan dajjal daabatu tulu'i samsi min maghribiha nusuli isa ibnu maryam xuruji yaajuuja ak maajuuja ak ñetti xusuuf yi nga xam ne dana am qasun bil maghrib wa qasun bil masriq qasun dégg nga bil masriq wa qasun bil maghrib wa qasun bi jasiratil arab mu ne leen lii mujj a feeñ mooy safara boo xam ne dafay màng nit ñi yonent bi liñ ci jàngee ñun ñëpp mooy dajjaal dana ñëw kan mooy dajjaal yonent bi nee na fanweer la ñuy doon ki mujj ci ñoom moom lañ tuddee masiix o dajjaal nga xam ne benn pat lay doon mandarga yi nga xam ne dajjaal daf koy am mandarga yi bokk na ci mandarga bi nga xam ne mbooleem dajjaal bu feeñ danga koy am mooy sa karaw gi li ko dagg ci jëwi nii jëm ba ci digg bopp bi du sax karaw maanaam da ngay leel maanaam dajjaal dafay leel waxuñ leen nag képp ku leel rek dajjaal la waaye bépp ootekat bu ngeen gis mu di oote ne moom moo yor mbóotu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy doxal mbóot mi ngeen gis mu leel loola dafa bokk ci mandargaam dajjaal yi te loolu boo demee ci ulamaa yi natt nañ beneen bi ci tegee mooy dajjaal am na benn waaye bu ñu doon wax Abdullah ibnu Sayyar dajjaal dafay indi ay waxi boppam ci diina bi ba noppi di ko layee ne diina la ju jógee fa yàlla ba noppi di wax ne képp ku tënkuwut ci loola nekkoo ci diina bi ci njëkkoon mooy Musaylimatul Kazzaab ulamaa yi nee nañ moom bokk na ci dajjaal yi feeñ te loolu boo demee ci Imaamu Nawawi jàng na lu mel noonu Musaylimatul Kazzaab dafa indi li muy tuddee alquraanu boppam parce que daf ne yonentu la yàlla wàccee na ci moom alquraan bokk na ci dajjaal yi bokk na ci dajjaal yi ki ñuy wax Abdullah ibnu Sayyar Abdullah ibnu Sayyar Seydina Omar ibnu al-Khattab moo nettali ne damaa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dox léeg-léeg mu dox bu gaaw làqatu ci gannaaw garab ma gisaat ko mu doxaat làqatu ci gannaaw garab ba jege benn làkk ab hurmbel mu ne yonentu sës di déglu kay wax ci biir hurmbel ba nee na mu ngi dégg kooku mu ngi def ay mun-mun di wax baat yoo xam ne di ko wax ci diina baat yoo xam ne yonentu nee na deflu naa ba tàyyi ngir xam li muy wax waaye mënu ma cee comprendre rek moom daal dafa mel ni koo xam ne li muy wax man mi ñu wàccee diina ji ci man lii maa ngi ko doog a dégg moom Abdullah ibn Sayyar mu ne yonentu nee na ma dégguma dara ma dégg muy xun-xuni rek mu ngay wax ay baat nag yu mu boole ci lislaam am ñu mu koy jàngal mu ne waaye baat yooyu man yonentu yàlla Muhammad bi nga xam ne man la yàlla yónni ci mbindee fi man xaw ma ci dara mënu ma cee comprendre dara kon ngeen dégg na dajjaal ku bokk ci dajjaal yi boo ñëwee da ngay indi wax joo xam ne daanaka yow rek yaa koy mën a dégg wala yow ak ñi nga àndal te da ngay lay ne loola mooy li jógee ci yàlla te loola ku ca topp du jëriñ yonentu nee na foofu rek Abdullah ibnu Sayyar comprendre na yonentu yàlla Muhammad la mu yuuxu gaañi daw gaañam daw làqatu ñëw attaqué yonentu bi alayhi salaatu wasalaam commencé naan ko yaa rasulullah kon nga gis ne dajjaal ak ay mbokkam buñ gisee kay sang ci seen jamono dañuy sukk ci roonam wan ko ne ko mbir mi yow la waaye bu demee ñu nekkaat ci lañ nekkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ma laaj dajjaal ne ko ndax gëm nga ne man maa yonentu yàlla Muhammad man la yàlla yónni
mu ne ko gëm naa ne yow la yàlla yónni waaye ndax yow Muhammad gëm nga ne man mi yonentu yàlla la gis nga kon ñoom dañuy dëggal yonentu yàlla Muhammad ba noppi waaye dañuy bëgg a dëggal seen ak yonentu ci biir yonentu yàlla Muhammad masalan dañuy bëgg a am xadara ci biir xadara bi yonentu bi alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax dajjaal bi feeñoon ci jamono Cheikh Tidiane dafay jéem a am xadara ci biir xadara Cheikh Tidiane waaye dajjaal bi feeñ ci xilaafa Baye tamit dafay jéem a am xadara ci biir xadara Baye moo am nag benn waay boo xam ne damay ànd ak yéen ci waxu Baye Niass radiyallahu anhu leetaram Baye wax na lépp bu ngeen demee ci Sahadatul Anam yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen téere bi yàgg naa koy indi comme tegtal mu ngi nii ni Sahadatul Anam téere Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu la titre lettre baa ngi nii mu ne kalimatu lati alqaaha Mawlana Cheikh al Islam baat bi nga xam ne Mawlana Cheikh al Islam sànni na ko ñu tuddee ko Sahihul Muslimina fi Afriqiya Cheikh Ibrahima Niass fi sa'ni dajjajala bi Accra mu nekkoon yawmal arbia ci Baye Niass radiyallahu anhu dal di jël kalima bi wax ko ñu jël ko def ko mu nekk benn risala ñu daal di ko yónnee déglu leen Cheikh Ibrahima li mu wax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin khatimil anbiya'i wa imamil mursalin وعلى آله وصحابته والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون أيها السادة أيها الأحباء الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw bu mu nuyoo ba noppi moom Cheikh Ibrahim lim bëgg a indil lay faaw mu feeñal ne kooku di oote ab dajjal la te lii firndeel ne dajjal la mooy loolu muy gëmloo nit ñi amut Baye nag dafa njëkk def tabria li ñuy tuddee tariqatu tijaan yi ba noppi wax ne tariqatu sufiyanke yi ba noppi wax ne a tariqatu sufiya wa alal aqsi tariqatu tijaaniya Baye mu ne tariqa sufiyanke yi maanaam ci jagleel rek ñu jël tariqatu tijaan bi nga xam ne allati naanu alayha man Cheikh Ibrahima Niass ci laa nekk tariqatu nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne tariqa la boo xam ne tariqa bi yéen ci yàlla Muhammad yonent bi nga xam ne moom moo wax ne ad'u ila allahi ala basiratin anna wa man ittabi'ani ad'u danaa oote ila allahi jëmale ci yàlla man yonent bi ala basiratin ci tegtal yu leer nañ ñi mooy alquran ak sunna ana man wa man ittabi'ani ak képp ku ma topp nga dégg ci ne kon bépp ootekat buy oote ci lislaam dana am ay firnde yu leer nañ yoo xam dafay tënku ci alquran ak sunna waaye dafay tënku ci ay basira yoo xam ne yu leer nañ mu ne tariqatu suufiya musayyadatun bil kitaabi wa sunna wax ji boo demee ci imaamu Junaydi loolu la wax mu ne suufiyanke yi seen yoon bi dañ koo dëgëral ci alquran ak sunna masalan yoon la woo xam ne wuñ dëgëral ci alquran ak sunna la mooy lan mooy imtisaalul awamir wala imtisaalul awamir wa ijtinaabi nawaay Baye mu ne mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere wa adamil amni min makrillahi ak ñàkk wóolu jayam yàlla mooy li dal ootekat yépp mooy dem ba óolu jayu yàlla ci mbooloo mi la topp dem ba óolu jayu yàlla ci ñi lay déglu dem ba óolu jayu yàlla ci alal ji la yàlla jox nga oote loo xam ne loolu moo lay yóbbu ci buntab halkande te jamono bi nga koy def doo ko xam ndax dangaa óolu jëy ya Baye ne wa ixlaasu niyati lillah mooy ñu rafetal yéene sellal ko jëmale ci yàlla lu tax mooy fa inna allaha tabaraka wa taala amarana fi kitaabihi al hakim fa qaala ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila mu ne yàlla moo ñu digal ci alquran ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla waaye na ngeen sàkk wasila bu leen jëmale ci yàlla kon sàkku sëriñ mënta ñàkk
waaye bu la yàlla dimbale wut ba ngay ut sëriñ nga dal ci benn ci dajaal yi daf lay oo jëmale ci boppam réeral la yàlla masalan daf lay wax na la moom mooy yàlla ji ñëpp di wër moom la daf lay wax na la moom mooy yonent bi dox ci jamono moom la daf lay wax ne moom mooy Baye Niass mi ñuy wër maanaam mboolem Baye Niass yi gaa yi tudd Baye Niass mi bind Jawaahir Rasaa'il Baye Niass mi bind Kaazimul Albaas Baye Niass mi bind Sahaadatul Anaam Baye Niass mi bind téere yooyu yëpp boobu Baye Niass mu xayaal parce que astu jànq ko jur génn na àdduna dee na jeexal na léegi nag Baye Niass mii dox xaqiqatan mooy moom kon dafay xeeb ne moom mooy Baye xeeb ne mooy yénantu xeeb na mooy Seex Tijaan waaye dafay wax ne moom mooy jëmmi yàlla jiy doxal fa te loola nag du ko teg ci benn dalil boo xam ne buñ mën a jëriñoo mu ne kon kooku boo dajeeg moom daf lay sànq kooku mooy kan kooku mooy nafsu bi nga xam ne mooy nafsu xalq bi parce que nafsu xàq bi ñun ñëpp xam nañ kan la ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani fa inni kullan min indi rabbi mooy nafsu xàq bi xam nañ kan la mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax na ko waaye nafsu xalq bi mooy kan mooy nafsu bi nga xam ne dafay sol mbubam xàq bi di wane ne moom xàqu la te fekk xalqu la woote gi muy woote ne àqu la loolu moo tax muy oo jaam ñëpp di leen wan ne moom mooy yonent yàlla Muhammad dëgg-dëgg loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne maanaam jamono du taxaw lu dul ne fanweer ci ay dajaal feeñ ne wa kullum yazhamu annahu rasulullah kenn ku ne ci ñoom dafay wax ne moom yonent yàlla la kenn ku ne day wax ne moom yonent la léegi nag nafsu booba moom la Ibou Diouf doon wax mafatihal kunnoos bi tarbiyuhaat ma bakkan baa ngi may sonal bakkan du dee dafay feebar si di barhama mafatihal kunnoos bi tarbiyuhaat ma bakkan baa ngi may sonal bakkan du dee dafay feebar si di barhama lu tax mooy ki tarbiyu moom la bakkan bi sonal ci tarbiyu ba nga xam ne wax na ne am na fatwu ci yàlla ñu nax ko dugal ko ci beneen pays boo xam ne dañ ko gëmal na ko fii nga mën a matee gëmal ko ne ko ñi àndoon ak Baye matuñ gëmal ko ne ko ñi em ci Baye Niass dañoo manqué gëmal ko ne yow mi mat yaay ki àgg ci xadra bi kooku mooy bakkan bi daf koo sonal su bëggee jëriñu nag xaalam dafay yuuxu ruuxum yuuxu dal di wax ne o mafatihal kunuz bi ne ko tarbiwaat ma gaaw ndax bakkan baa ngi may sonal te nag bakkan du dee dafay feebar bakkan du dee dafay feebar su ko defee nag kon bakkan boobu mooy nafsu xalq bi nga xam ne am na ñu ko oote du ma tudd kenn waaye ñi ko oote xam nañ seen bopp waaye bañ koy oote nag jamono boobu ñoom xamaguñu woon lu ci Cheikh Ibrahima wax moo tax léeg-léeg nit oote lu mu xamul bàyyi ne wasila bi ñuy ut wal wasail ila llahi kasiratun wasail yi lay yëbbu ci yàlla bari na lool wa akbaruha hiya allati jaat fi nas al quran mu ne bi ci gën a rëy mooy bi ñëw ci nasu al quran alquran ñetti dawaayir la jàngale Baye Niass jàngale na ko ci firul akbar alquran ñetti wasila la jàngale wasila bi njëkk mooy bëgg yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haysu anna allah tabaraka wa taala yaqul qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni su fekkee ne wax gi ngeen di wax ne yéen bëgg ngeen yàlla dëgg la topp leen ma man yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee yuhibbukumullah yàlla bëgg leen bàyyi mu ne haadihi l wasila tuwasilu l habda ila allahi tabaraka wa taala wasila bii mën naa yeggale jaam bi ci yàlla waaye nag ci ban martaba la ko yeggale ci yàlla parce que yegg ci yàlla ay maratib yu bari la te bokk soo gisee Baye Niass radiyallahu anhu wax ne wa qad tataba'tu kalaama arbaabil ma'aarif fama ra'aytu kalaamuhum fi siwa qaddami l ula allati hiya adna maratib al fathi indana والحقيقة الثانية والثالثة فما سموا لها راية فكيف بسواهما ودمت ci Jawaahir Rasaa'il ci lettre 26
yaakaar naa ci passe 26 da nga fekk wax jooju noonu ci Sawaa'idu Jawaahir la bàyyi ne waqat tatabaatu topp naa man bàyyi des kalaama arbaabil maarif ñi doon oote na ñoom am nañ maarifata mooy egg nañ ci yàlla waaye nag fa maa raaytu kalaamuhum fii siwaa qadamil uulaa ñoom ci première jéego bi laa leen fekk allati jéego bi nga xam ne hiya adna maratibal fat'i indana mooy première martaba bi gën a suufe ci maratibul fat'i ci ñun mu ne wala aqiqatu saaniya egg guñ ci aqiqa saaniya bi wa saalisatu aqiqab saalisa bi fa maa sammaw laha raihatan xentu wuñ ko waaye fa kon nag fa kayfa bi si waaye nag naka ñooñ ci xaqiqa bi nga xam ne ci la boole maa xaye te wàcc mooy aqiqatu rabia bi fan yi maa ngi dégg coow lu bari ci waxu Cheikh Moussa bi mu waxoon ne xaqaayiqi lii firndeel ne mënta romb ñeent mu ne julli rakka yi ci ñeent la yam am ñu naan waaw bu dee julli ñeenti rakka la wax waaw bu fekkee da ngaa jamaj nag waaw léegi sujjóot bi ngay sujjóot lan la ci dégg nga ak taaya ba lan la waaye loolu yëpp Cheikh Moussa waxut ne ñeenti rakk yi mooy ñeenti xaqaayiq yi dafa wax ne julli amul benn julli ci farataay julli yi bu paase ñeent farataay julli yiñ farataal yàlla farataal ñett la muy timis moo ci gën a tuuti te timis mooy dernier julli gexe mooy première julli gexe lan la ñeenti rakka tisbaar moo ci tegee ñeenti rakka la wala suba moo ci tegee ñaar rakka yiñ farataal tisbaar moo ci tegee ñeenti rakka takkusaan moo ci tegee ñeenti rakka la timis doog a ñëwaat kon yàlla ci ñeenti la commencé dellu ci ñaar ñëwaat ci ñeenti doog a ñëw ci ñett loolu nag xikma bi ñi nga xam ne ñu ngi gëstu ci yàlla mën naa am ñu dox ba xam parce que loolu du lu may taswi waaye waxuñ ne ñeenti xaqaayiq mooy ñeenti rakkaa yi déedéet dañ ne xaqaayiq yi du romb ñeent te wax jooju képp ku ko weddi nga cheikhul xayri képp ku wax na xaqaayiq romb na ñeent weddi nga cheikhul xayri wax na ci làmmeñam yàlla yàlla yokku leeram wax na ci làmmeñam ne fal xaqaayiqu sala arbaa laa tasiidu wala tankus xaqaayiq yi ñeent lañ du xëpp du wàññeeku kon ku weddi loolu weddi nga seexul xayri benn kon boo oote woon ne taalibeem nga ne ko taalibe ku weddi loolu weddi nga seexul xayri ndax seexa ko wax bil lisaani yi ku weddi ne xaqaayiq yi ëpp na ñeent weddi nga Muhammadul Misri ndax Misri yi moo wax ne xaqaayiq yi ñeent ca la yem ku weddi na xaqaayiq yi romb na ñeent weddi nga Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu parce que moo wax ne xaqaayiq yi dégg nga maratibul fathi bi gën a tuuti wala aqiqatu saaniya wa aqiqatu salisa fa ma sammaw laha raihatan fa kayfa bi siwa ma kon tudd na waaye nag lu tax ñu tudd xaqaayiq ne xaqaayiq salaasa bàyyi des di ko tudd xaqaayiqu salaasa alif lam mim xaqaayiqu salaasa xaqaayiqu salaasa bi nisbati nangam ak nangam xaqaayiqu salaasa mooy bi nisbati xadraatu salaasa xaqaayiqu salaasa dégg nga bi ci ixtibaaru dégg nga asalaat yi ci ixtibaaru abadaat yi loolu mooy ñetti xaqaayiq yi la jël na la jël ko wàccee ko ci xaqiqa bi nga xam ne moo leen taxawee muy xaqiqatu rabia loolu tax ñu ne du wàññi kon jàpp naa ne loolu wartoon na nekk polémique nit ñi dañoo tardé ci Baye Niass tardé bu toll ni bët bu set ñu ngi ci réseaux sociaux yi xaqiqab nangam mësaru nangam sifatu nangam ismu nangam tardé nañ bu yàgg parce que loolu débutant yi ñoom ñoo koy xam jàll fal asma wal awsaaf wal kawnu jumlatan xaqiqatan loolu leem nga ko ba dem yoonam dem nga su yoon bu yàgg waaye seen sayru ba léegi foofu la yem Baye Niass mu ne xegg ci yenantu kon dafa am ay martaba xegg ci yàlla dafa am ci ay martaba man nga yegg ci yàlla ci martaba bi gën a suufee muy bi xaarifuuna billaahi amoon bu njëkk man nga yegg ci martabaab ñaareel bi mooy nga yegg ci aqiqaab ñaareel man nga yegg ci aqiqaab ñetteel bi waaye ki yegg ci aqiqaab ñeenteel bi nag kooku moo dajal xam yàlla loo tax bàyyi ne al aarifu indi man fa niya fi saati maratan wa fi sifati maratayn dégg nga wa fil ismi maratan wa maratan wa asbatal wujud bil haqaa'iqi salaasa waaye nag war a aw xëy na kon irfan ci boppam moo ngi xem ci xaqiqaab rabia bi loolu tax ki taxawee xaqiqaab rabia bi bi mu ñëwee kooku dafa sañ a wax ne moom moo leem mboolem maarif
raqaytu surra al irfani jubtu mafawisa ila hadrati raqaytu surra al irfani jubtu mafawisa ila hadrati al uliya walaw kuntu ramisa yéeg naa mboolem njëmbaxtani xam yàlla man Cheikh Ibrahima Niass kon yéeg na njëmbaxtani xam yàlla loolu li muy tegtale mooy dëgg-dëgg sëriñ bi yegg na foofu bàyyi mu ne ñaareel bi mooy zikrullah tabaraka wa taala fil qadwi wal asali mooy lan mooy wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal asi yuriduna wajhahu loolu ku ne xam ne tariqa di jàng yaral sa bopp fexe ba ànd ak ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla suba ak ngoon te namm ca yàlla mooy taalibe seex yi xaqiqatan mooy taalibe seex parce que dañuy lazim suba lazim ngoon bu ngoon jotee ñuy wasifa ñenn ñi sax di wasifa suba wasifa ngoon te loola ñuy def jëmmi yàlla ja dong lañ ci nam kon Baye Niass radiyallahu anhu nee na ñaareel bi mooy nga not sa bopp ànd ak ñoñ tariqatu tijaan Baye na alim na bi hada anna mudawamatu zikrullah tabaraka wa taala ana al-layli wa atrafi an-nahar wasilatun tuwasilu al-abda ila hadratillah kon gis nga Baye ne xam nañ ne kon jàpp ci xadara bi nga xam ne mooy tudd yàlla di ci sax dina jàppale yóbbu nit ku mu àgg ci xadaraam ñaareel ba parce que xaqiqa bu njëkk bi ki la ciy yóbbu mooy nga ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag xaqiqaam ñaareel bi ki la ciy yóbbu mooy nga ànd ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu kon yaa ngi taxaw ci ndëggu xaqiqaam ñetteel bi àgg nga ci xaqiqaam ñaareel bi àgg nga ci xaqiqa bu njëkk mu des nag benn parce que mbiri ñett dong la Baye Niass radiyallahu anhu wax ne saalisan mooy musahabatu seyxul kaamil mooy nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ nag ibnu Koosi yow xam nga ne Baye dong bépp sëriñ laa la wax ne naaqis nga ba mu des Baye Baye rek mooy kaamil Baye rek mooy kaamil sëriñ bu ne rek am nga ak wàññeeku ci yow lu matul benn des ngaa dégg sariya Baye moom dafa dajal sariya parce que wax na ne adduna yëpp maa ci gën a dégg sariya adduna yëpp maa ci gën a dégg alquran Baye rek moo sañ a gàgganti jëlaal kon Baye mooy kaamil kon musaahabatu seyxu kaamil mooy ci 3e degré maanaam 3e degré bi nga xam ne yaa koy àggee ci 4e bi parce que wasila bi yegg ci yàlla mooy xaqiqam ñaareel bi mooy yonent bi mooy muhabbatu nabi wasila bi nga xam ne mooy wasilaam ñaareel bi mooy xaqiqam ñetteel bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane wasila bi nga xam ne mooy wasila rabia bi nga xam ne moom mooy wasila bi nga xam ne mooy seyxu kaamil bi mooy Baye moo lay yóbbu nag ci xaqiqa bu mujj kooku mooy xarf billahi bi ma kooku mooy kaamilul xasri bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu Baye nag ne loolu la yàlla wax ne wattabi sabila man anaba ilayya toppal yoonu ki yegg ci man wa hal absarat aynaaka misli saa'ir suluki wa jasbi wal ulumu fuyuda ndax sa ñaari bët mos naa gis ku mel ne man Baye réponse bi mooy déedéet amul raqaytu sural irfani yéeg naa njëmbaxtanu xam yàlla réponse bi mooy kenn gënumaa xam yàlla man Baye Niass mu ne kon wa man anaaba ilallahi fi jami harakaati wa sakanaati yi koo kenn la ki nga xam ne mboolem harakaatam ay sakanaatam yëpp daf ko dellu ci yàlla huwa al aarifu billahi alladi ya'lamu ma hunaalika mooy aarif bi nga xam ne moo xam ne nekk fële aarif bi xam ne nekk fële aarif bi wax ne buñ demee ba yowmal qiyaam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam damay wax ne ma ana Cheikh Ibrahima ma ne maa ngi mu ne ma tagg Yonent bi ne yéen taalibe Cheikh Ibrahima yëpp laa wax te saa bokkoo rawante leen ngeen dugg aljana parce que lu tax mooy xam na la ca fële waaw ya'lamu maa hunaalika kooku nag kenn la mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu loolu moo tax Baye ci leetaram bi daf lay jàngal sax na la ñi ñu war a topp ñett rek la ñi ñu war a topp Baye daf lay jàngal ne ñett rek la ñu war a topp ñett rek ki ñu war a topp ku njëkk mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy borom nu boo ñaareel bi mooy Cheikh Tidiane mooy borom tariqa ñetteel bi mooy Baye
mooy borom xilaaf nee borom xaqiqa borom sariha borom tariqa borom xaqiqa ñooñu lañu war a topp amul keneen koy toppati ku ñëw rek da ngay topp borom ku ñëw ci jamono borom xaqiqa da ngay topp borom xaqiqa ku ñëw ci jamono borom tariqa nga topp borom tariqa ku ñëw ci jamono borom nuboo nga topp borom nuboo borom xaqiqa nag boo ko toppee topp nga borom tariqa topp nga borom nuboo loolu tax mu jëfandikoo ñetti aaya yi in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah borom nuboo ko moom wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'azyi yuriduna wajhahu loolu borom tariqa ko moom wattabi' sabila man anaba ilayya loolu borom xaqiqa ko moom kon borom xilaafa boo ootee ci biir xilaafa dañuy xamal ne doo xam loo bàyyi dañuy wax ne dañuy xam ne xam loo bàyyi dégg dañuy xam ne xam loo bàyyi dañuy xam ne xam loo bàyyi Baay Ñas radiyallahu anhu continué di wax ne mu ne fa haadihi hiya tariqatuna al muraadu biha islaahu al qalbi wa ittisaalu al habdi bi hadratillahi tabaraka wa taala dégg nga mooy tariqa bi nga xam ne dafa yéwénal xol ki ñëw ngir yéwénal xol xam ngeen ko ki ñëw ngir defar xol mooy Baay Ñas radiyallahu anhu waaye mooy ittisaalul habdi bi hadratillahi tabaraka wa taala dafay jokkale jaam bi ci hadrab yàlla bi ki Babacar Caam di wax ne mooy ànd ak yow ba leen a anta wa rabbuka kan ne ko bàyyi ما فيها شيء ولا إلحاد ولا تمع ولا متابعة الصعوة ولا اتباع الهوى ولا اتباع الشيطان yoonu Cheikh Ibrahima wii bàyyi mu ne amul jéng amul yàq amul xemem dara xemem téef amul mutaabaatu saawa topp bànneexu bakkan amul ittibaa hawa di wax lu la neex ngeen bëgg xaalis amul ci wala ittibaawu seytaan du topp seytaane di weddi alquran di weddi sunna di weddi baay di weddi borom xam-xam yi du loolu kullu haadihi laysat sabila mu ne lii yëpp nag boo ko xoolee dégg nga lii yëpp boo ko xoolee bàyyi mu ne nekkut suñu yoon wi laysat sabilana nekkut suñu yoon bi wa man salaka sabilana fa hada diinun tawaarasnaahu munsu iddatul quruni qarnun baada quruni diine ji moom ñun dañ koo donn ci xërnu jógee ci xërnu loolu mooy lan xilaafa gi moom dañ ko doon dafa jógee ci wilaya jógee ci nubuwa jógee ci uluhiyatu lii moom ndoneel gu wér la moo tax loo xam ne tawaaras naaw mun su iddatu quruni qarnun baada qarni jógee na ci nubuwa ñëw ci wilaya egg ci xilaaf bàyyi nag ne mu ne suluku siraatul mustaqim mooy lan mooy soobu ci yoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu yàlla di wax ne ihdina siraatal mustaqim moom la ñu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin kon yoon wu jub bi mooy yoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo tax yaakaar naa ne Baay Ñas radiyallahu anhu xam naa dina am benn kii bu ndaw boo xam ne danaa ko jox taalibe yi ndeysaan ni xasida ji olof ju ndaw joo xam ne dama koo def ci Baay te bëgg naa taalibe yi déglu ci dara tuuti ngeen barkelu ci damaa wax ne woy bi sama baay moo woyee woon noonu benn woy alhamdulillah ma jóg tagg baay ci olofal ndegam yaaram ñi tagg nañu baay ci arabal olof déglu leen dama bëgg a wax ci mbiru baay lu tax ma di wax ñu baa suñu xel ci barham li tax ma di wax ñu baa suñu xel ci maam baay su dee xam-xam la déglul baay mu wax la baay mu jox la
bu dee am yar ta am teggiin nga soxla toogal fi nga toog jàngal téeréem mu yar la su dee falu buur ci lu mu mën a doon nga soxla toogal fi nga toog bëggal maam baay mu fal la bu dee sarihaak tariqay mahrifaak wilaaya dundal sarihaak tariqatu mooy mbiram baay demal medinaam nga gis li mu wax ci maam baay ku nampu ci baay ba mandi ci baay du xaaraan du wax waxu doof du hoote ci baay ay caaxaan kuy hoote ci baay di wax waxi doof di xaaraan dafay rekki xol dootoo bëgg baay nga saaraan déglu leen bu baax waaye ku nampu ci baay ba mandi ci baay du xaaraan du wax waxi doof du hoote ci baay ay caaxaan kuy hoote ci baay di wax waxi doof di caaxaan dafay rekki xol dootoo bëgg baay nga saaraan moytul ma mbiram bakkan la du baay barhama ku xam mbiru baay du hoote ci biir xilaafa moytul ma mbiram bakkan la du baay barhama ku xam mbiru baay du hoote ci biir xilaafa bakkan bi du dee dafay feebar du mosa dee mbiram mi du tus ci ay waxi neen la fonde bakkan bi du dee dafay feebar du mosa dee mbiram mi du tus ci ay waxi neen la fonde ku jokk ci baay ba xam li mu wax ci say room dootoo mën a gëm keneen ku du baay ci fay doom ku jokk ci baay ba xam li mu wax ci say room dootoo mën a gëm keneen ku du baay ci fay doom loolu dama bëggoon ñu barkelaw kon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu léegi mu wàcc nag ci li muy wax ak waa ji mu ne ko hakaza adrakna tariqa wa hakaza kaana alayhi ahluha ñooñ tariqa bi ci lii lañ nekkoon mun su nasatiha ila yawmina depuis tariqa bi sosu ba tey ji ci nubuwa ba ci wilaaya ba ci xilaaf wa hakaza kunna alayhi ñun ci lii lañ ne wa nasalullaha an namuuta alayhi hakaza ñu ngi ñaan yàlla dee ci loolu wa anta kazalika yow ci lii nga doon oote na nga nekk fa man araada salaamatan nafsahu ku bëgg sa bakkan mucc fal yu laasimul jamaa na taxaw ngoro déglu leen bàyyi mu ne fa man araada salaamatan nafsahu ku bëgg a mucc ci bakkanam bi fal yu laasimul jamaa taxaw la mbooloo ki beru fële di oote mbiri boppam bàyyi ko ñëwal ànd ak mbooloo mi taalibe bàyyi yëpp benn lañ loolu lañ koy wax dëgg la waaye nañu ànd ak mbooloo mi dëggal Baay Ñas waaye ki beru kooku bokk ci waman sasa ilayhi naar ku beru safara nga jëm mboolem xoote kat ci biir faydu rek safara la jëm ak képp ku la toog bàyyi ko wax de waxuma ko mu ne wasaiqu sahaadati yasuuqu unaasan ila hadihi alxadra al ahmadiya mu ne kii omat nit ñi ki nga xam ne mooy omat ñi texe ci xadra bii la leen jëmee mooy ban xadra mooy xadratu ibrahimiyatu bii xadratu ahmadiyatu bii xadratu muhammadiyatu bii saa ko sahaada moom ci ñetti xadra yi rek la jëmee benn muhammad la jëlee ci xadratu muhammadiya wala muhammad la jëmee ci xadratu ahmadiya wala muhammad la jëlee ci xadratu ibrahimiyatu moo tax ñu tuddee tariqa bi tariqatu ibrahimiyatu muhammadiyatu tariqatu ahmadiyatu ibrahimiyatu muhammadiyatu waaw waaye Habib Ndiaye tariqatu Ndiaye ni yetu moom amul Habib yetu amul Babacar yetu amul waaw Ibnu Kosi yetu amul Ibrahim yetu wala mun naa am waaye bokkut ci saayiqu sahaada buy omat xadara yi muy yóbbu xadaratu Ibrahim yetu lay doon xadaratu Ahmad yetu xadaratu Muhammad yetu ñett yi la saayiqu sahaada di omat loolu la bàyyi wax mu ne wasaarifu ilahiya ki nga xam ne nag mooy soppat nit ñi jëm ci yàlla nga xam ne yàllaa ko def muy seytaane su yàlla tàggat muy bakkan bi moom yasrufu unaasan anha moom dafay jël nit ñi di leen omat bàyyi loo leen pay bàyyi parce que ku leen ne la nag bàyyi des indiwut maarifatu billaahi wax dëgg yàlla bàyyi indiwut xam yàlla bàyyi lim indi jeex na bàyyi dee na léeg-léeg nga dégg ne bàyyi dee na suul nañ ko waaw bu deewut kon bàmmeel ba lu muy jëriñ te bàyyi des moom radiyallaahu anhu wax la ne la
idan sarrafa alwaaruuna an dafni jussati baqaytu bihi ahya li yawmi liqaa'i léegi yow nga ne waa bàyyi nanga mag na kon yow yaa ngi wétti Baye Niass déglul Baye mu ngi ñëw ci dajaal gi de mu ne fal abdu walaw balaqa ma balaqa min al qurbi min mawlaahu tabaraka wa taala fal yuhaasibu al adab fal yuhaafisu al adab fal abdu jaam bi walaw balaqa bu jotoon maa balaqa lam jot min al qurbi ci jege min mawlaahu ci sangam bi dangaa xam jege Baye Niass yow ba jege gi ëpp ba nga niroog Baye ñu ne la dangaa niroog Baye mbooloo mi topp la nga leen di xeñ Baye ba ñu lay jaawale ak Baye di jël sa photo di ko teglante ak photo Baye même bu fekkoon ne loolu danga koo am ci jege Baye mu ne kooku fal yu xaafisil adab na sàmmwante ak teggin mooy lan bu mu oote maa xamam Baye Niass teggin mooy lan bu mu oote xilaafa ci Baye teggin mooy lan bu mu oote maa xama Cheikh Tidiane bi bu mu oote maa xama yeneen bi parce que du moom na am teggin même bu amoon jege gi ci yàlla na am teggin boobu mu ne nag fa man asa al adab képp koo xam ne dangaa ñaawee teggin woo fii xadratil qurbi te fekk booba mu ngi jege moo xam nga jege Baye bañ naan la Baye nga ñaawee teggin ci Baye mooy wax ne Baye yoratu dara mbir mi man la sa taalibe yi ne du Baye mbir mi Habib Ndiaye la parce que Baye mbiram jeex na Habib Ndiaye rek yor moo ko desee ku ñëw ci Habib Ndiaye doo xam yàlla ñu àndoon ak Baye xamuñ yàlla kooku ñàkkee na teggin Baye Niass su ko defee ci piib yàlla bi ñàkk na teggin déglu li Baye wax Baye nag mooy wax man waxuma fa man asa al adaba wa huwa fi hadratil qurbi turida ila hadratil bughdi Baye mu ne ku def loolu rek dañ lay dàq nga jógee ci jege sori moo tax bari na koo xam ne dafay foog ne mbiram mii ak lu muy tasaaroo lu muy bari dafa soriwut buy dee rek mbir mi tas yàlla na fi yàgg rek lañ koy ñaanal waaye buy dee mbir mi tas mbiru Baye mii moom képp ku ciy jéem a samp dara booy dee rek mbir mu tas ku ko weddi laajal ki dëkkoon caaro yi ku ko weddi laajal ki dëkkoon saalum du ma tudd tur waaye laajal allima zalika fulaan wal fulaanu kazal fulaan ma samaau kal iyaan mbiram Baye mii du kenn Baye rek la boo ñaawalee teggin même boo jege woon dañ lay dàq kon nga gis ne oote wóorul parce que ku oote maqaama jàmbur ñàkkee nga ko teggin su fekkoon jege nga dañ lay dàq turida dañ lay dàq waaw fan nga jëm ila hadratil bu'di da ngay sori waaw loolu moo lay jural nag ngay wax ay toj moo lay jural nga dem ba xam ne rékkiku nga ñi ànd ak yow dañuy xam ne moom ñoom rékkiku nañ ci boppam parce que loo wax ci yàlla ñu ne la du dëgg di wax la leen neex def la leen neex nekk ci la leen neex Baye mu ne wa hada waaqi'un li kathirin min al aarifina bëri nañu oote woo maarifatu billahi liu tàbbi na ci ñoom dajaal bi lay waxat de waaye mu ngi wax ak dajaal yi nekk Sénégal ak dajaal yi nekk arab dajaal yi nekk ci àdduna bi yëpp lay wax képp kuy dajaal rek Baye ngi wax ak yow wa hada waqaa li kathirin min al aarifin ñu bëri ñu demoon ba am maarifa billahi li tàbbi na ci ñoom mun su nas at suufiya depuis suufiyaan ki am wa mun su nas at tariqati tijaaniya depuis tariqa tijaani am waaye turida minha rijal dàq nañ ay góor ñoo xam ne asaabul adaba maal xadrati ñoo ñaawal teggin ci xadra ba rek ñu dàq leen xadra Baye Niass bii am na waa joo xam ne bi muy oote ne ma moo yoon ñoo doon bàyyi aka amoon tegtal boo xam ne nag dafa dëgër xam naa tegtal boobu bu ko gaa yi amoon mu ne soo fi loola soo fi Ibrahima wa Muusa mu ne loolu alquran la xam nga soo fi ula mooy téere yi ñu jiitu ña mooy ñan mooy nubuwa ak wilaaya soo fi Ibrahima wa Muusa soo fi Ibrahima mooy xilaafa wa Muusa mooy moom Muusa moom aka am lay bu dëgër waaw soo fi ula nubuwa ak wilaaya mooy téere yi njëkk ya waaw soo fi Ibrahima mooy Baye Niass wa Moussa mooy man te booba moom Moussa la tudd moo tax mbiri maarifatu billahi tak ut ci xel nit ñi il faut ñu noppal seen bopp man damay lancer message di wax ne yéen ñi nga xam ne nafsu bi daf leen sonnal kaay leen ma dimbale leen tarbiya wàlle kaay leen wala ngeen seeti élément Baye point yi ñu dimbale leen yéen ñu nafsu bi sonnal parce que bakkan du dee dafay feebar te tamit da ngeen di dem ba li may wax fii toujours maanaam da ngay dem ba dootoo bëgg Baye te doo xam ne dootoo bëgg Baye parce que yow li ngay layalee mooy suñ la weddee rek weddi nañ Baye Niass yow da ngay amale sa bopp ak Baye Niass amale sa sëriñ ak Baye Niass boo ne Baye moo doon Cheikh Tidiane ñu doon Cheikh Tidiane bi nekk Fass nu ko Baye Niass di doonee fii
ba pare yow ngay bañ ne diw moo doon baay te diw moom nit ku ñuul la nekk fii ci baay kon bu bi yàqu rek bala yàqu xam nga ne loolu rékkiku la yàlla nañ ci yàlla musal moo tax ku ko def ñu dàqale ci àddara bi bàyyi nag mu ne wa minhum Abdoulaye Jaxfar gis nga tudd na matrudun an tariqati tijaaniya dàq nañ ko ci tariqa tijaan dajjaal nga dàq nañ la ci tariqa tijaan bàyyi moo la ko wax matrudun an millati muhammadiya dàq nañ la ci téere ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bul waxati ne ci xeetu yonent bi nga bokk diina yonent bi dàq nañ la ci matrudun an naa xoolal bàyyi fii ñett yi rek la tudd yow dajjaal bàyyi ñes mu ne ñaawal nga teggiin parce que dangaa nekk ci kanu di oote ne mbir mi bàyyi ñes doon oote Sénégal yaa ko yor mbir mi Seexu Tijaan doon oote Fass yaa ko yor mbir mi yonent bi yow yaa ko yor nit ñu commencé laa topp ngay génne ay xeeti xam-xam yu bees ndeke yow am nga doom Sénégal ndeke am nga ay doom sax ci àdduna bi am na yeneen dajjaal yu war a feeñ bàyyi di wax ak ki sa Nigéria fekk mu ngi wax ak ki nekk Sénégal déglul bu baax bàyyi wa minhum Abdullahi Jaafar matrudun an tariqa tijaan yi dàq nañ ko tariqa tijaan bangal sa baaraam benn ngo matrudun an millati muhammadiya dàq nañ ko ci diina yonent bi ñaaro ngo matrudun an naa dàq nañ ko ci ñun ñett ngo ñett yi ban la kon dàq nañ ko ci nubuwa dàq nañ ko ci wilaaya dàq nañ ko ci xilaaf yow dajjal bàyyi na dàq naa la ci nubuwa dàq naa la ci wilaaya dàq naa la ci xilaaf waaw mu ne wa kullu man sahabahu ak képp ku ànd ak moom rek dàq naa la wa kullu man sahabahu wa huwa maahu képp ku ànd ak dajjal di oote ay maqaam rek dàq naa ku ànd ak moom fi zalika ci loolu bàyyi nag na nii fal yuballix asaahidu alqaa'ibu bàyyi mu ne képp koo xam ne teewee nga ko na nga ko jotal ku ko teewee utoon xoolal bàyyi kon képp ku teewee ut message bii bàyyi jàllale bàyyi wax ne na nga ko jàllale moo tax bi ma ci jotee ma ne naa ko jàllale ñëpp dégg ko fal yuballix na jàllale asaahidu kii aji seetaan alqaa'ibu ku fi nekkutoon moo tax na ngeen ko partagé bàyyi mu ne fa inni man bari'un minhu dëñ naa ci moom waaw ootekat bi banaa ko de waaw ootekat bii dajaajalatu bii man bàyyi banaa bari'un minhu banaa ko wa bari'un min kulli man tawallaahu bañ naa bàyyi naa képp ku ko méngoon mu ne wa haada lii nag lillaahi yàlla tax ma def billaahi yàlla tax ma def parce que mbooloo ma ko toppoon ni mu bëree dajjaal boobu mbooloo ma ko toppoon ni mu bëree su ko bàyyi attanee ba ak ni mu amee woon xaalis ak ni mu meloon te su ko bàyyi boole woon ci mbooloo mu mën koo jëriñ lu nekk kon bàyyi moo tax bàyyi mos ta soxla xaalis wala matériel nit ñi nag léegi boo amee xaalis waxal lu la neex booy joxe xaalis defal lu la neex bàyyi nag au contraire yow yaa sa xaalis yëpp lay jël damate sànni bàyyi faale wutoon xaalis faale wut xaduna ak lu ci biir dafay niin gëstuwul loo mooy yàlla ak nabi daal moo tax bàyyi mu ne nag lii dama ko def wa hada lillahi billahi fillahi wa naam laa taqusuna fillahi lawmatallaahi ñun ci yàlla benn yeddaa nga duñu dal parce que leeral nañ ñi ngeen war a ànd ak ñun topp leen yàlla topp leen yonent bi topp leen Cheikh Tidiane topp leen bàyyi leeral nañ ni taalibe mi war a mel bàyyi leen oote yi wax na ko ba sonn bàyyi leen oote yi wax na ko ba sonn bàyyi leen oote yi waaye teewul ñu tëb am na lettre bu fi jàlloon ci jamono ko oote woon ruuxulaay ca Nigéria xam nga foofu lu ne xew na fa waaye lépp lu xew foofu rek mu ngi xew Sénégal bàyyi ne laa taqusuna fillahi lawmata laa'im ñun duñu jaddaange kenn duñu jadd ci yàlla laa nuhibbu ilaa ahlallah ñun ñaan ak yàlla rek lañ bëgg ñun bàyyi wala nuhibbu ahadan illaa fillah duñ bëgg kenn ku dul ci yàlla moo tax man Cheikh Habib léeg-léeg ñu ne ma yaay noonu yàlla bi da nga contre diw sàngam da man contre ma kenn man bàyyi rek laa bëgg man ñu ànd ak bàyyi rek laa bëgg man ku xam ne dangaa gis sa bopp ci kanam bàyyi man duma la bañ naa la mais bëgguma la te nag loolu Ibou Diouf moo ma ci jiitu ku bañ bàyyi
Ibou Diouf mu ne buñ dajee du ma ko nuyu du ma ko jàddal waaw du ma ko nuyu tey du ma ko jàddal yowmal qiyaam sax buñ fa dajee ma tampon ko ba mu daanu jaaxal parce que Ibou Diouf sib na kuñ bay bàyyi man sib naa man damay wax ne man Cheikh Habib man Habib Ndiaye boobu ngeen baal xaraam na ci man ma fanaan ci tànt boo xam ne dañ fay jëmal keneen ku du bàyyi loolu dafa xaraam ci man xaraam na ci man may ànd ak koo xam ne dafa gis boppam ci kanam bàyyi loolu dafa xaraam ci man xaraam mutlaqan loo mun a xam téye ko loo mun a xam waxal loo mun defal mais man bàyyi kott rokk jondi mandi te loolu laa gëm nag ànd ak nag xam naa ne ku xewu laa ci yàlla xam naa ne it buñ doon tànn ñu baax dañ ma fii baax loolu moom xamal naa ko sama bopp waaye nag bàyyi daal bàyyi continué ne wa in kaana qudar bàyyi mu ne bu fekkee qudar wa huwa waliyun min awliya allah te qudar xam ngeen ne waliyu li ci wali yàlla yi yaqulu li nabiyil mursal moom mooy wax ab yonent ne ko haada firaaqun bayni wa baynaka fii laay tàqale ko yow bàyyi mu ne kon waxuma laa kenn moo tax am na ñoo xam ne bu bàyyi doon dund billaahi la si laa ilaaha illa bind leen lettre na leen banaa leen ba jël leen sama mbooloo léegi nag mun ngaa wax lu ne ci mbooloom bàyyi mi nga bokk mais su bàyyi doon dund am na kàddu yoo xam ne ay nit wax nañ ko bàyyi bind na leen lettre wala mu ool leen ne leen génn leen ci sama mbooloo waaw parce que bàyyi du farak kuy weddi alquran bàyyi du farak kuy weddi yonent bàyyi du farak kuy weddi Cheikh Tidiane bàyyi du farak kon bu bàyyi doon dund ci saahir nii ñu xamee ko bind na leen lettre wax leen ko waaye ci baatin wax na leen ko parce que lettre baa ngi nii li bàyyi wax na ko bu yàgg mu ngi nii maa ngi nii di ko jàng kon képp ku ci nekk bàyyi mooy wax ak yow du man may na xutwati lil anaami saadatun falam yasqa yawman man raani waqatiya man sama mbind man Cheikh Ibrahima sahaada la ñeel mbindee fi du texaadi mukk ku ma xam wala nga xam sama mbindu bàyyi laa leen di jàngal waxuma leen waxi Habib Ndiaye bu kenn wax ne waxu Habib Ndiaye mu ne dem qudar wëllu yàlla mooy wax ab yonent na ko haada firaaqun bayni wa baynaka waxuma la ak yow dajjaal bii nga xam ne yaa ngi jéem a oote ay maqaama banaa la man fa inni bari'un minhu wa bari'un min kulli man tawallaahu banaa képp ku ànd ak moom ko wéradi bàyyi ne tabayyana annana la nushibu ahadan illa isa laasama imtisaal al amri wa ijtinaabi nahyi xool leen fi mu tëjee wax ni tabayyana leer na ne annana ñun bàyyi la nushibu ahadan du ñu ànd ak kenn illa ida laasama dara bu dafa taqoo imtisaal al amri wa ijtinaabi nahyi te bàyyi tere na oote baleen oote baaxu suñ bëggee nag fi may tëjee lettre baa ngi noonu mun bëggee taalibe Baay yëpp nekk benn comme niñ koy waxee damay wax ne ñu bari ñoom ci seen jëm bopp dañuy nekk ci loo xam ne fay du gërëmut ko ñu bëgg ñu baleen ci seen xaal boobu bu ko defee ñu naan nañ bàyyi ku nekk ak xaalam lépp lu yàqu moo ko yàq nit ku ne ak sa jikko man amila saalihan fali nafsi loolu amul problème vie privée nit ñi bu ci kenn dugg mais faydu bi dañ koo bokk ñun ñëpp faydu bi nag ñoo bokk Baay Ñas waykat bi ma ko ñun kanaa bokkuñ Baay Ñas gis-gis yi mën naa uute waaye du tee xaw ma lan ku nekk nangam du problème bi du loolu du gis-gis uute problème bi mooy ñi gis keneen ku dul Baay problème bi mooy ñi fi bàyyi li bàyyi jàngale na ci leneen problème bi mooy ñi indi seen téere bopp yu ñuy jàng ci biir faydu bi problème bi mooy ñi ber seen mbooloo ci biir faydu bi problème bi mooy loolu mais problème bi du question ñoo bokk Baay ñun ñëpp bokk Baay Ñas mais nag nañu ànd ci dëgg man li ma jaaxal mooy lan moo tax nit ñi ragal dëgg lan moo tax ñu bëgg a wax ne ku ne nañ ko bàyyi xaalam loolu Baay Ñas loolu ko doon ootekat du am njëriñ nañ bàyyi ñu ànd ak Iblis ñu ànd ak Iblis kon yonentu mission amul njëriñ neen bàyyi ñi ànd ak kon Cheikh Tidiane mission amul njëriñ kon Baay mission amul njëriñ te Baay nee na man sama mission li ma ñaan yàlla mooy daawtu rabbi an yahumma hadi kullal wara wa yahmuduna sahi man damaa ñaan yàlla sama njub gi mat xaduna bi yépp daawtu rabbi an yahumma addi kullal wara wa yahmuduna sahi loolu la Baay ñaan kon njub ak Baay Ñas gi benn la mooy ñu dem ci li Baay jàngale kullu shay'in Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ko ci benn lettre mu ne lépp luy defar xeet wu nekk la koy defar mooy la ko defaroon ci lu njëkk la kon suñ ne nañ delloo yëf yi ci Baay ñu bari na amuñ déedéet am nañ waaye nañ dem ci njàngale Cheikh Ibrahima Niass ngir yàlla nañ gën a jëmmal Baay te bañ di wax ci suñu làmmiñ lu yeggul ci suñu xol yi bañ buñ wéetee ci jotaay yi di wax ne Baay la waaye buñ wéetee ñunu neen ne ñun suñ bopp la buñ nekkee loolu nañ ko baax nañ jëmmal Cheikh Ibrahima
kon ñu ngi am sant di gërëm donc di sant yàlla baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di wax ne mbir yaa ngi noonu seen mbokk la woon Habib Ndiaye Al Kaymoor yi lépp lu ci dëng maa ngi koy jéggalu ngeen xam ne ci man la lu ci jub ngeen xam ne ci yàlla la maa ngi seedaloo yàlla ne gaaruwaalu ma kenn ci wax ji juuloo ma ci kenn yàlla dong moo tax may wax ak laayee biir te it maa ngi seedaloo ñëpp ne téere Cheikh Ibrahima laa yor lettre Baye Niass laa jàngale lu ci jub ngeen xam ne